salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi seetaan seen bi di TDM TV tey nag dañuy ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy li am fële ca Tunisie di ay doomu Sénégal yoo xamante si ni jamono yuñ toll nii ñi ngi nekk si ay jafe-jafe yoo xam ne yu doy waar la ginnaaw bi nga xam ne kii di président bu réew moo di Kais Saied yëkkati na ay kàddu yoo xam ne kàddu yu racisme lañ ko mën a wax. bari loolu ñoo xam ne ñi ngi ñaawlu kàddu yooyu noonu depuis mu koy yëkkatee ak léegi nag ñu gis ab doxalin boo xamante si ni am na jëmale ko ci kaw nit ñu ñuul ñi nga xamante si ni ñoom ñoo nekk foofu ci réewum Tunisie di ay métit yoo xam ne ñi ngi leen koy teg am ci ñoo xamante si ni sax ba ci fi kër yi nga xam ne ci lañ luye woon dañoo mujj di génne leen fii ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay étudiants itam am ci ñoo xam ne da ngay am ay jafe-jafe ci seenum njàng ba ñi doon liggéey ci yenn bërëb yi itam dem ci ba ci ñenn ñi sax di am ay jafe-jafe ci li nga xamante si ni mooy seenub liggéey te dara warlu ko lu dul kàddu yu racisme yi nga xamante si ni kii di président bi di Kais Saied yëkkati na ko ci fan yi ñu passé loolu nag nekk na loo xamante si ni lu ci bari ci réewu africain yi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax bari na ci sax ay réew yoo xamante si ni ñoom ñe def nañ le tout pour jiima jàppale seen doomi réew yi nga xamante si ni ñoo nekk foofu ci réewum Tunisie réew yu ci bari sax fi mu toll nii ñi ngi jima jàppale seen doomi réew pour ñu génn ci situation yooyu mais bu ñu ñëwee fii ci suñu réewu Sénégal nag ba léegi ñu ciy xaar li nga xamante si ni mooy suñu njiit yi rawatina ki nga xam ne mooy jëwriñ ji leen ko lu jëm ci wàllu bitim réew mu taxaw si taxawaay boo xamante si ni dina dalal xelu ñi nga xamante si ni mooy doomu Sénégal ya fa nekk ak ñi nga xam ne itam ñoom la seen i njaboot nekk foofu noonu ci réewu Tunisie ndax fi mu toll nii ñu ci bari seen xel dalatul ñoom ña fa nekk itam bari na ci ñoo xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe liggéeyetuñ am ci ñoo xam ne jàngeetuñ nekk ci guddi gu bët setagul daal loo xamante si ni metti na lool mais itam fii ci Sénégal yi itam kenn ku ci nekk yaa ngi metti lu lool di ko naqarlu mu mel ni ki nag suñu njiit yi kon war nañoo def lu tout maanaam ñu taxaw ci pour dalal xelu askan wi xelu ñi nga xamante si ni ñoom ñoo nekk foofu noonu ak itam ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi ndax jamono yuñ toll nii seen xel dalu ci li nag nekk na loo xamante si ni ñëpp ñi ngi koy ñaawlu te itam waroon nañ cee nag gën a taxawaat nag ndax mu mel ni ki nag président bi nga xamante si ni moom mooy yëkkati kàddu yi buñ xoolee itam ci li nga xam ne mooy parcours am mu mel ni dafa nekk président boo xamante si ni dafa bokk ci président dictateur yi nga xam ne dañoo dem ba nga xam ne tële nañ ci li nga xamante si ni mooy yor seenum réew ñu am nag benn côté buñ bëgg a jaare wéeru fa pour ndax li nga xamante ni mooy seenu askan ndax boo xoolee lu ci mel ni itam yenn ci naar yi itam da ciy am benn racisme boo xam ne dafa xaw a nekk si ñoom mu fas yéenee jaare nag ci côté boobu noonu pour jiima nag am li nga xamante ni mooy ñenn ci ay population réewam boo gisee sax bi mu taxawee di yëkkati kàddu yooyu noonu bari nañ ñu nekkoon foofu ñoo xam ne ñi ngi ko doon apprécier li nga xamante ni président bi wax na ko loolu nag tax na ba ginnaaw bi mu yëkkatee kàddu yi itam ñu gis ne ci lañ commencé nag di appliquer yu mel noonu di dal ci kaw li nga xamante ni mooy nit ñu ñuul ñi nekk foofu noonu ci réewu Tunisie ba tax jamono yuñ toll nii ñuy dund jafe-jafe yii nii li nag nekk loo xam ne itam lu ci mel ni itam yenn kuréel yi nga xamante si ni ñoom ñoo jiite lii di réewu Afrique yi itam waroon nañ ci nag yëkkati seen i kàddu wane ci taxawaay boo xamante si ni dina gën a tax nag ñu mën a xam ñoom li nga xam ne mooy seen i njëriñ waaye dafa mel ni boo xoolee lii moom doo sax comprendre mu mel ni ki nag kàddu yi ñaaw na ñaawaay goo xam ne foo ko takk romb na ko ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñu seetaan jaa ngeen jëf.